asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw ñoo ngi fii ci kër Cheikh Sidi Al Mokhtar ñu fekk fi taawam bu baax muy Serigne Moustapha ñu yebal ñu fi nag muy commission sécurité waaye tamit lam ñu ci yebale mooy ñu fexe ba siyaar bi jaaru yoon ak lépp loo xam ne maanaam sëriñ bi bëgg na ko ci siyaar bi rek ñu defee ko noonu waaye mel na ci suba lañ fi ñëwoon bu ñëwee fexe nañ ba teg barrières yi lépp loo xam ne mat na liggéey ci sécurité ñu ànd kook personnel bi lu ci toll ne 8 personnes waaye tamit ñu ànd ak gendarme yi liggéey bu am solo ñoo ngi ci sant yàlla bu baax a baax daal lu wér te wóor daal mooy kenn ku nekk ba nga xëyee wax na la fa nga war a jëm waaye ñun moom fii la ñu yebal ñun àndal ñëpp nag ay jàmbaar lañ yoo xam ne yéen wax dëgg yàlla lan leen santoon lépp ñoo ngi ca liggéey bi nag metti na lool ndax xat na kenn ku nekk bëgg a jox sëriñ bi loxo loolu metti woon lool ba daanaka policiers yi daal lañ ci àndaloon moo tax mu liggéey bi xaw a yomb lool waaye daal li wér te wóor moom liggéey bi daal yéen a ko gisandoo di wax ne rek macha allah noo ngi ñaan bu baax a baax lépp loo xam ne maanaam liggéey nañ ko fii ci Mbàkke Kajoor mbooleem organisation yi nga xam si ne ñoom ñoo ànd ñëw ci liggéey bi suñu borom tabaaraka wa taala nangu leen ko tey denc leen ko fu yàq dul àgg. leen di nuyu Cheikh Gueye Mouride responsable social daayira Nasru Minallah di nuyu bu baax Serigne Aline Badara Diop mu jiitu communication bi. waaw taxawaayu social ci biir Mbàkke Kajoor bokk na ci taxawaayu ñaari bànqaas mooy relation ak santé relation bi itam li ko waral mooy am na ay suñ mbokk daayira yoo xam ne bokkoon nañoo ñoom Touba lu ci mel ne fédération Serigne Bara bi ak bu Serigne Souhaïbou bi ñëwee itam dox nañ ay jéego jëm ci ñoom ngir gën a yaatal loolu lu ko jiitu itam dem nañ ci seen i barab ngir fekk seen i jataay bi ñu waajal Mbàkke Kajoor bu dee ci wàllu santé itam ñu dox ay jéego woo waa Croix-Rouge yi nga xam ne ñoo fi ñëw di faj nit ñi ci seen wér-gu-yaram waxtaan ak ñoom suñuy jëwriñ boole ñu ak ñoom ku ci mel ne sëñ Mbacke Cissé ak Serigne Khadim Lo bi ñëwee ñu waxtaan ak ñoom ñu xamal nañu ñun ak yéen ñoo bokk liggéey bi te yéen it lañ fi nekkal ndax bu ngeen amut cas yu mel noonu ñun dootuñu liggéey ba tax na bi ñu orienté commission yi kenn ko nañu yóbbu la fa nga nekk dañoo woo responsable commission booba woo nañ sëñ Aliou Fall woo nañ sëñ Cheikh Gueye woo nañ ñoom ñëpp daal kenn ku nekk laaj la fi nga nekk nga wax ñu ko ñu xamale itam li fi social taxawee ci yéen bu ngeen fi amee benn membre bu mën di doon cas bu mën a am rek lu jëm ci wàllu docteur na ngeen ñu woo ci sama numéro wala numéro Serigne Pape Diagne mi nga xam ne moom laa àndal ko defee bi ñu xëyee itam woo nañ ñu ku ci mel ne Serigne Aliou Fall woo nañu xamal nañu am na ñu fi ñëwoon waaye seen i biir doon na métti mu wax ne ñiit seen i bopp doon na métti am na ñu ci doon jàmbat ay yaram waaye biñ demee itam niñ ko waxee rek ci waa Croix-Rouge waxtaan ak ku ñu mel ne Serigne Aliou ba mañ fa fekk mañ ñu boole loon ba mu àggee itam woyofal nañu ko te dimbali nañu tamit laaj nañu nu kaaya demee biñ ko expliqué mu bind ordonnance jox ñu jox ñu ay garab wax ñu itam nañ koy utiliser bi ñëwee itam ñu jébal ko commission ba nga xam ne ñoom ñoo koy yittewoo woon noonu lañ def it dox ay jéego daal di jëm ci yeneen barab yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk fu mel ne kër Serigne Cheikh Marème fu mel ne kër Serigne Cheikh Ndiaye fu mel ne kër Serigne Moustapha ak ci waañu mag wala nga xam ne moo sowu kër Serigne bi foofa itam doon dox nañ ay jéego dem fa ngir di nemmeeku mbokk ya nga xam ne ñoo fa nekk te seen nekkin we doon nekkin wu jafe ndax xam ne ku ne xam na ne ay taal ci jamono ji ñu toll mën naa métti ci yenn nit yi surtout nga def ay voyage jóge dëkk ak dëkk dox ay kilomètres soo ñëwaatee engagé ay taal ba pare say nelaw du bari mën naa am ay jafe-jafe wér-gu-yaram yi dugg ci yow loolu moo waral commission sociale bi teew fi li ëpp ci ñoom ñu dox ci wàllu santé ndax xam nañ ne loolu daal mooy dëgg-dëgg li ñu fi yitteel pour ñu ñëw taxawu fi waaw bi ñuy ñëw nag dañoo ut ñaari membre ba ñett ngir ñu indi leen boo ko defee ñeneen ñi ci des ñiy ñëwaat ñu leen a booleeg ñaari nit ñu accompagner leen ànd ak ñoom ñu ñëw ñeneen ñi nga xam ne dañ doon gont di ñëwit ñu boolewaat leen ak lu mat ñaari nit ñu ànd ak ñoom ñu accompagner leen ñu ñëw ko defee ni ñuy ñëwee ñoom bu ñu egsee ñi fi fekk
ñoo leen di xamal seeni yoon yi ni ñu ñëwee biñ ñëwee lan moo ci problème bi boo ko defee problème yooyu bu ci amee ñiñ fi fekk comme ñoo xam dëkk bi nu muy demee te ñoom ñoo àndoon ak waa Croix-Rouge ci dem ba tey ñoo ànd ak ñoom dem ca ñooña xamal ne leen ñii ñuy doog egsi lañ waaye nangam ak nangam ji mooy li leen dal ci njiitul Serigne Mbacke Cissé. yan kaa ngeen fi nemmeeku. waa kaa yi ñu fi nemmeeku mooy comme yi ma la waxoon rek xam nga nit ñi dañuy toog ba mu yàgg kii ne damay miir am ñu toog ba mu yàgg ñu ne sama bopp day métti ñii am ay fatiguement général waaye yooyu yëpp nag prévoir nañ ko ba am ko comprimé yi nga xam ne du ma ne moo koy faj dëgg-dëgg waaye moo koy calmer bopp nga xam ne suñ leen ko joxee daan dana mën a amaat courage delluwaat ci seen i liggéey renforcer itam am ndox nga xam ne toujours dañuy naan di naan ndax dañ leen wax ne fi ngeen di nekk di leen jël ndox mu bari bu leen xaar ba mar ngeen di doog a naan waaye di leen naan toujours ndax dana leen dimbale ci li ngeen di xam ne moom ngeen di def. xanaa di sant sunu jëwriñ Serigne Mbacke Cissé ci acte yi muy def ndax wax dëgg yàlla fu mbooloo mi jëm fu nekk dana jël ay responsabilités am kooku dañ ko ciy sant ndax mi ngi leen cee taxaw bu baax a baax waaye di sant itam commission d'organisation bi nga xam ne ñooñu yombalal liggéey bi ci seen biir suñ leen woowee danañ ñu yombalal seen i jumtukaay maanaam fa ñu nekkee bañ mën a àgg ci ñoom dañ ko bëggee bu ñu leen di laaj danañ ñu tontu ci li ñu leen di laaj wax dëgg yàlla ak di sant commission bi nga xam ne dañuy siiwal ak yaatal liggéeyu commission wilaya bi section wilaya bi fii ci Touba ak feneen fu ñu mën di taxawee muy commission communication ni ma ko yàgg a waxee ci Serigne Aline Badara Diop mi ko jiite ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla na leen yàlla taxaw jërëjëf sëñ Aliou